salaamaaleykum téléspectateur 221 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal am mbégte jàkkaarloog yéen ci seen émission lañ bët comme ni ma koy waxee rek lañ bët daan ñëwaat ak beneen façon waaye di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di seet ñi nga xam ne ñoo ngi ci hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñu dellu si seen i yitte di seet ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal ñu génn fa te bu ñu fa génnee bu ñu def mukk lu leen fay dugalaat. ndax àddunaa ni mel waaye di seen ñi nga xamante ne tamit dañoo feebar nekk ci kër yi di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen yitte di nuyu ñëpp di nuyu nag waa Parcelles Assainies ndax nag su ma ne diwaanu Parcelles fa laa dëkk maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ñu koy waxee rek lañ bët dafa bëri façon dafa bëri facette ba tax na saa su ne rek dañu bëgg di leen indil li nga xamante ne rek moom la tur bi di wuyoo ndax lañ bët dina laal sport dina laal këru diine yi nee naa la kiy jaay màdd sax gerte caaf gerte xottu sax boo ñëwee fii toog ñu waxtaanee ko di la laal volet yëpp ba tax na macha allah chaque jour nag ak numéro bu bees waaye tey di dañu leen di indil loo xamante ne macha allah waaye dama ci ànd ak koo xam ne nee naa leen bu waxee rek xoli féex ba romb peex rawatina na mu jongoma macha allah maa ngi nuyu nag DG di ko ñaanal jàmm bu baax a baax taw féex ak tay siir macha allah ndax moom saa su ne day bëgg liggéey bi di yanj yëf yi di baax kon ñu ngi koy ñaanal macha allah soxna Salimata maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di la kontaane nee naa leen lañ bët daal dama ci ànd ak léegi koo xam ne kenn dootu ko natable muy présentatrice bu mag bi muy soxna Salimata Bayo à chaque fois maag moom dañuy pelloo ndax man damaa bëgg jongoma macha allah boo xam ne damay togg mu wax jox ma wax delloo ko ba tax na tey daal plateau baa ngi noonu yaa ngi noonu ak téléspectateurs yeeg internet yi waaye maa ngi nuyu nag waa diaspora bi ndax diaspora bi dañuy bëggee 221. waaw dëgg la dañ koy topp. noo jongomaa nii yow laa ko tudde ba tey. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu biir réew ak biti réew képp koo xam ne yaa ngi topp 221 TV ñu ngi lay fekk ba fi nga toog di la jox loxo te di la wax asalaamaaleykum muy nuyoo bi gën a tedd di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaan yàlla yokk seen fan te wéral seen cër noonu la ñuy ñaanale waaye tawat yi yàlla fëgg seen bopp bañ a tëral kenn di ñaanal mboole koo xam ne caabi féete na la ginnaaw yàlla na yàlla delloo la sa sago te nga bañati faa dellu mboole koo xam ne jamono yu ñuy wax yaa ngi ci tartar wala fitna boo xam ne neexu la yàlla na la ko yàlla teggil di nuyu suñu DG di wax soxna Awa yàlla na sa jàmm yàgg amiin ñu ngi ñaanal ñëpp koo xam ne daal suñu kàddu egsi na ci yow yàlla na la fekk si jàmm ak salaam amiin waay di nuyu waa Parcelles Unité 6 waaw ak àdduna wërngal képp bàyyiwuñu kenn comme ni ko soxna Awa waxee lëx mbët laal na fépp daj na lu ne lu waay nekk rek foog mu lëx mbët ko moom sax pour xam la ca nekk kon fii jomm la ku ne mën na fee toog te dinañ fi woo ku ne incha allah incha allah am na solo waaye ñoo ngi lay dalal ci plateau 221 comme ni ma koy waxee rek 221 dafa ubbil ñëpp ay portam képp koo xam ne rek war nga cee mën a gis sa bopp rek ci plateau yi rek boo ñëwee ndax dama naan directeur bi dafa oyof lool ba tax na bu sañoon képp ku nekk ca la nga ne bëgg na ndeysaan fësal la kon yàlla na jàmmam yàgg di ñaanal ñëpp jàmm tawfeex te dama naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te lu dul jàmm ko gën kon yàlla nañu yàlla doole jàmm te may ñu jàmm macha allah ñu boole talak fekkee waaye soxna Salimata liñ naan tey mu neex tey mu neex liñ naan tey mu neex xam nga ba tax na tey mu neex tey mu neex kon baax na kon tey mu neex ndax tey fi ñu war a laal dafa doy waar te dafa xaw a sensible doy na waar lool xel yëpp jaxasoo na wallaahi xel yëpp réer na wallaahi ku ci nekk sa xel a ngi jax-jaxi ci benn mbir wallaahi ndeysaan mu fan yi nag mu sonal nit ñi surtout ñi nga xam ne ndeysaan dañuy nekk ci mbedd dañuy lekk ci mbedd mi ndax dama naan léegi Sénégal ñi lekk ci mbedd mee ëpp ndax ku ci nekk boo xëyee yaa ngi dóor waar yaa ngi ci mbedd ma di dóor sa waar kon fu la lekk fekk rek fa nga koy defee macha allah muy li nga xam ne nag Salimata sonal na nit ñi fan yi muy ndawalu muus bi nga xam ne dafa jaxase nit ñi ba kenn sax ku tim ndawa sax sa xel bu ci demee rek nga suur soxna Salimata loolu dafa doy waar mu nekk nag phénomène bu doy waar vidéo yi ñu ngi koy partagé gaa yi ngi ciy wax kon jaadu na bu dee 221 actualité rek lay waxtaanee ñu daal di cof tuuti rek daal di ci waxtaanee daal di gën a sensibiliser nit ñi gën ci yee sunu mbokk jigéen ñi
soxna Salimata loolu bi nga ko gisee nan la def. xanaa joom mi rek soxna wax comme ni nga koy waxee rek mbedd mi fi mu ne dafa jaboot mbedd mi dafa jaboot ñiy lekk ci mbedd mi moo ëpp fuuf ñiy lekk ci biir kër yi comme ni nga koy waxee da nga daan gis ay jamono nga dend ak ouvrier nga togg ba ngoon jot nga yat bool yóbbul ko nga gis ay jamono xale bu góor mën na nekk ci mbedd ba guddi fekk ko fa mu dem ci gardien bi mu dendal reer ak moom parce que xam nañ ni gardien yi dañuy guddee reer ay jamono di nga dégg kër ñoom diwkat du ñu tëj bunt bi ndax yaayam daf ñuy bàyyil bool ca waañ ba buñ demee reer léegi yooyu amatul parce que ñu ci bëri ñemeetuñoo bàyyi seen buntu ndax naka sudul noonu ñenn ñi it seen loxo jotatul seen ginnaaw ba tax na noo mën a def am na ci ñoo xam ne mënta ñàkk il faut que dañuy lekk ci mbedd dëgg la léegi nag foofu ñuy lekk ci mbedd mi yow ñun kooku ñu wóolu ba xiif defe ni fii la aajo gi di fajoo ndekete am na ci ñoo xam ne loraange gee fa ne ña ngay def musiba waaw ndax am na ñoo xam ne xëy na muus seen baax la waaye ñun nag soxna Awa wax dëgg yàlla ay waaye yàpp muus mi fu ñu jëm ak moom ndax yow dem na ba boo ñëwee ñu tegal la ndawal bari na ci ñoo xam ne seen xel ci muus mi lay dem bien sûr xam nga soxna Awa am na ñoo xam ne du ñu lekk lapin du lapin bi lañu bañ de déedéet xëy ni mu xaw a nuroog muus mooy yàq seen xel dëgg la wala ku mel noonu tey soo ko ne yow muus laa la jaay wala am na ku doon jaay yàpp muus te bërëb boobu ñu tudd ni fa lañ ko jënde yàlla dafa def dafa am bayre dafa doy waar soxna Salimata doy na waar de li nga wax noonu non bërëb boobu boo koy romb yow doo gis mur yi ndax nit ñi waaw man de romb naa macha allah nit ñi romb naa fa daal yow man fan yi balaa muus mee feeñ rek dan ma caa dikk soxnaa wa ni ma yow foog ma yóbbu la ca bant ya nga réer yi ndeke musi baa ngi doonam mais loolu doy na waar non dafa doy waar lii waxuma ñiy réer yi mais même ñi du réer yi dañ leen a tooñaale ndax yow fi mu ne yow mii boo tiimee ndawal sa kër lu sa xel di def ca loolu ak keneen ak keneen bëri na te xëy na musoo caa dem ku mel ni man musuma ci dem mais am na ñi ci daan dem ak ñi demul ñëpp lañ tooñaale mais nag affaire yi daf dul am suivi waaw moo tax ñun dinañ lekk lu ne loo jàpp tey ni lii jàppe nañ ko bërëb sàngam xam nga ay jamono dégg nga ñu ni léegi kuy jaay ndawal te tamponné woo ko suñ ñëwee wanoo ñu ticket ni fa nga ko war a jënde nga ko jënde ñu jàpp la parce que booba gis nañ yàpp xaj bi ñu topp loolu mu fayaat te booboo gënoon garaaw nag booboo gënoon garaaw yàpp xaj boobu ndax yàpp xaj bi macha allah ba ma ko gisee mu yànj lool rafet lool nga defe ne ndawalu xar la wala nag te boobu ña ko doon lekk te booboo gënoon garaaw te amul suivi mais léegi lan mooy problème bi foofu nga foog moom laa lay wax nag problème bi mooy bu yow mi nga xam ni gisoon nga ni jàppoon nañ kiy def yàpp xaj bi ñu dawaat tuuti mu fay waaw ñu teg ca kay jaay yàpp mbaam bi waaw ñu daw tuuti mu fay waaw danga naan mën naa jaay yàpp mus kenn du ko xam waaw ndax duñ ko topp bu doon ñële bi ñu leen jàppee affaire yi jaar na yoon ba nga xamante ni waaw yow samp nga koo xamante ni li ñuy wax ni ku ne yaay sa inspecteur u bopp fi mu ne samp nga koo xamante ni bu gisee jaaykatu yàpp mun na ñëw ni ko ana sa ticket mu wan ko ana sa tampon mu wan ko su ko wanul mu signalé ko ndax maa ngi suivre benn waaye mu ni li ñuy teg quantité ndawal est-ce que muus mun na ko génne waaw loolu tamit xel nangu ko parce que tamit boo gisee bool yi ak yi ñuy teg ci plateau yi ak yi ñuy teg ci table ji day bëri tellement que te yàpp muus tollul noonu est-ce que kon du nañ koy raxe tamit waaw yàlla na xel dee loolu la ay sama xel dee ay sama xel mi fi mu dem non yàlla na xel dee parce que yow fi mu ne même boo gisee ndawal boobu yow boo ko tiimee rek fi mu ne sax xel moo yàqu ba pare te ñun nag dañ koo bëgg ah nu ñuy def ñoo bëgg ndawal nu ñuy def moom kay dama ne la tooñ nañ ñëpp waaye daal dafa war a am suivi parce que tamit boo xoolee lan moo tax mu feeñ loolu tamit il faut ñu def ci taxaw seetlu lan moo tax ñu dem ba xam ne ki yàpp muus lay jaay waaw foofu tamit est-ce que du yàlla moo leen bëgg wan benn mbir noonu sax lay def ndax nag yàgg nañ ko jaay foofu doo am foo taxaw boo demee foofu Médina doo am foo taxaw te yàgg nañ ko jaay lan moo tax ñu xëy rek loolu siiw jóg Sali xam nga tey man jii su ma bëggoon na ni tey ci awakan laa jëm dama naan léegi laay dem waaw waaye yàlla moom léppam àpp la waaw mu jot mu def ko rek la xam dëgg la de mu jot mu def ko rek la xam mi ngi soog a jot mais nag lillaahi wa rasuuli nan ñu ko toppal ba lu mel nii dootu fi am
parce que at moo jàpp lu mel nii del seet at ma ca topp di nga jàpp lu ko gën a pur. lu ko gën a pur. nañu ko topp jaaykatu ndawal yeeg xam nga damay wax ak sama benn xarit barki démb. mu ne ma li am Sénégal rek laa am. dëgg la. tey jii soo bëggoon a ubbi boutique soxlawul ngay am kayit soxlawul ngay am dara. déedéet. da ngay ubbi rek. waaw. ñoom ñooy jékki-jékki jaar ni la waroon nga fay lii nekk te fayoo ko nga soog a dem fay ji. mu ne ma Europe bi salon sax doo fa liggéey te amoo kayit. Sénégal lu waay neex def. waaw mu ne ma salon sax doo ko liggéey te amoo kayit. doo téye doomu jàmbur di ko naxal te amoo kayit. yaa ngi dégg léegi nag noonu ñu ko defalee nii. ba lu waay neex def. waa xëy na jàmm ngi ci baax na neex na. mais nan ñuy saytu li ñuy dundee. xoolal te ñooñu ñu koy def boo xoolee dëkkuñu duñu ay sénégalais. duñu sénégalais. loolu tamit taxaw seetlu la ndax ñi koy utiliser ñooñu ñëpp. duñu ay sénégalais. kon lan moo tax est-ce que doom amuñu problème ak suñu frontière yi tamit. loolu kenn da koo waxati. jugal fii léegi di dem Abidjan. tey jii rek maa ngi am koo xam ne ña ngi ko fa jàpp ci suba ba tey jugal fii rek di dem Abidjan gi. ñun lan moo tax mënuñu def loolu. man kay nag wax dëgg yàlla waaye Sénégal a ngi de. beneen bi ma ci gën a gis bu fekkee waa régie am nañ vidéo boobu man dama ko xool sama àdduna tukki. wallaahi régie bu fekkee am nañ vidéo boobu rek ñu may ñu ko ndax xam nga lu daal saako ceeb. ñu naan la ubbil génneel muus mi nga génne muus moo xamante ne mi ngi dund. léegi yow muus moomu nan nga koy def. xanaa rey. nga rey ko jox ñu ko ñu lekk ko. mais nag ñun ñi ngi koy lekk d'accord mais ñoom ñi koy rey ak a ñoo jare yërëm. dëgg la. ndax muuskat soxna Awa bokk na ci mala yi dàq fayu. day ci li ko yàlla may. day fayu de. kóllëre. joxal xaj waaye fayu joxal muus. muus mooy fayoog yow ba ci say doom ba romb dem say sët. am na ku ma dégg mu ne ma awakan ma ne ko mu ne ma seetlu nga dara ma ne ko la mu ne muus bareetul foo koy gis ko lax mu ne muus yëpp lekk nañ ko. non dañ koy lekk ñi ngi koy lekk dañ ko xamul barki dem ba laa naan sama borom kër moo yow lii xam nga ni mbaa lii yàgg na mu ne ma lu tax nga wax ko ma ne ko xoole seen kër nu mu bëree woon ay muus ba ma naan la ñii jar nañ di nduggal di leen toggal à part. te léegi gisatoo ci. mu ne ma benn fa des. ma ne ko ana ya ca des ay laaxa illallah ay ñun kon yàgg na noo rey suñu bopp mu ne ma génnee li sa xel mais mënta ne. non doo ko mën a génne. munu ma ko fàtte man moom en personne munu ma ko fàtte. parce que image day ñëwaat. waaw damay toog rek mu ñëwaat. xam nga buñ la ko doon wax te gisoo image sax amul problème. ñu koy wax ni te gisoo mais da nga gis. da nga ko gis ñu ubbi mbuus. naan ndax lii muus la du muus ak. kañ nga ko rey ak. te mu nekk muus. mais soxna Salimata loolu doy na waar de. ñu ngi ci lu doy waar. waaye loolu tamit dañ ñu ci war a dimbali. bu baax ndax tey li ma wax sànq rek ñun daanaka ñu ci bëri duñ lekkee seen kër yi ci mbedd mi la ñuy lekkee kon ngalla ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi nañuy xool loolu. nga defee ne est-ce que service d'hygiène jotul ñu jóg. def ay groupe fi nga xam ne ñuy dem ci bërëb yi nga xam ne dañ fay jaay lekk ñuy dem di saytu loolu est-ce que jotul jaadu na parce que ñoom foog naa bu ñëwee dañuy xool ndax bërëb bi set na mais du set bi rek waaye nan ñu ca booleel laaj tike la nga jënd ku la ko jaay foo ko jëndee nan ñu toppal yooyu parce que booy seet fii ñaare lekk yi ñuy kii yëpp bu dul muus mi wala nangam dañ ñu koy indi dëgg la importé waaw xolo foie bi dégg naa Sénégal feebar daf fi jafe woon. aywa demal hôpital ñëpp am problème. ba pare ñëpp a nuroo feebar. tànk yu metti ak ndigg lu metti. xoola ay temps ba xam yow di nga gis xale bu ndaw naan la ay tension ay nerf sciatique ak ñëpp a nuroo feebar. benn feebar bi la ñëpp a ko nuroo. ñëpp a nuroo feebar. bërki démb rek laa koy wax am na mag ñoo xam ne fi mu ne ñoo gën a dëgër xale yi fop. yow man parce que dund yi duñu benn. bokkul parce que yooyu dund yi ñu fekkee merci. ak dund yi du benn. du benn bokkul. maa ngi kii sama benn xarit nee na ma papaam mi ngi fàttaliku ni jamono yooyu nee na brosse sax amul. mu ne ma su xëyee laaxu Dakar lay ndékkee. nee na du sax am suukar. mu ne bu paree li muy njëkk a def yootu sa talaam gallax ndiku nee na def nii loxo bi def nii nee na daal di kii ndox bi mu ne ma dara daawu leen laal. setoon nañ wecc te yu bëri daawuñu ko am. lii la wax.
mu ni te seen bëñ daanul metti te amuñu woon brosse. dëgg la waa léegi soxna Awa ñun léegi am nañ brosse. ñun foo tourné façon pat bu ne ñu ngi la koy génneel. ak na mu tudd. waaw waaw. mais ana wér. dëgg la. fi mu ne suba boo ne woon lii day manqué ñëppay jugandoo fu ñu jëm lu ñuy lekk. te pourtant yi ñu daan lekk di wér mi ngi fi. mi ngi fi. yi ñu daan lekk di wér mi ngi fi. mais tey jii ku xëyoon ni la soxna Awa fondé ngi loo koy njëkk a wax xanaa mburu amul. xanaa yow mburu amul la may jox fondé boo def looloo sax ma xas la tegal la ci. kon nag ñun ñu ngi ñuy jaay. te yëguñu ko. mais genn wàll gu bëri liñ naan am na ñoo xam ne seen gémmiñ mooy seen noon parce que la leen gaañ ñoom ñoo ko lekkal seen bopp kenn forcé wu leen ko. ba xam nga ne foofu noonu day fees tel. yow te ay nit ñu am ay nit yoo xam ne macha allah bëgg ndawal lool rek nga fay gis man looloo ma jaaxal nag Salimata ay man man de daan naa fa dem nag. du ma la ko nëbb de. dem naa fa de foofu man bayra ba fa nekk moom laa bëggoon a xam man ma fay njëkk a jaar dama foog dafa am lu fa xew. ku fa jaar da nga naan dafa am lu fa xew. ma ni waaw fii lu fa xew ñu ne ma kon yoo xamoo fii. ma ni déedéet. parce que boo seetloo ndawal yi ni mu ndawee. waaye aka saf nag waaye aka saf nag. yow soxna Awa da ngaa ñàkk. jaar naa fa de. waa gisal lii. xam nga foofu mënoo ne jaaruma fa. non am na ñu koy lekk muus am na ñu koy lekk am na ñu ko baaxoo. waaw am na ñoo xam ne dañ koo baaxoo mais loolu ñun moomuñu ko. nan ñu dimbali laay war a sóoli. mais ñoom ñoo ñu tooj parce que ñun xamuñu ci dara. Sénégalais yi xamuñu ci dara dëgg yàlla xamuñu ci dara parce que da ngay ñëw rek toog commandé lekk ba suur naan sa ndox nga dem. comme boo demee restaurant rek. waaw comme boo demee resto li ngay commandé xamoo lan lañ ko toggee mais bu dee sa kër bokkul di nga xam. mais nag te la ngay togg sa kër sax di ko jënd sax xamoo lu mu doon. déedéet mooy li ma la wax. dañuy indi rek fan la mucc nekk ko. dañuy indi rek ñuy jël yàlla daal mooy suñu buur. yàlla nañu yàlla sàmm te mboolem koo xam ne fa nga nekk yaa ngi fa nekk lu mel nii. di ñu jaay loo xam ne xamuñu ko te bu doon suñu sago duñu ko lekk ñu di ko dunde yàlla na la yàlla weer ni mu weere muus mi. ay waay étranger yi dimbali leen ñu. yàlla na la yàlla weer ay waay étranger yi dimbali leen ñu sonn nañ ndax nee naa Sénégal sànq Salimata mi ngi koy wax boolu dof bi ñu doon tudd amatu fi. parce que xam nga lu tax kenn wóolootul kenn. léegi dañ naan joxe ñam sax danga koy éviter. parce que léegi ñu bëri naanante kafe sax kenn wóolootu ko. wallaay te pourtant Sénégal ak a neex. dëkku teranga la dëkku teranga la te teranga boobu ñun ñoo ko fi bëgg a jëlee. parce que ñun ñoo wóolontewul. dëgg la ñun ñoo dem ba wóolontewul. kon léegi loo xamante ne yow mi ngi woon ci kër gi nga koy def gratis. boo demee ba amatul ci kër gi di nga ko wari ci mbedd mi te moo ñu indi problème bi. moo ñu indi lii yëpp. moo ñu indi lii yëpp nag nañu waxante dëgg. te loolu cosaan la. sunu maam yi moo ko fi bàyyi woon mooy boolu teraanga sax lañ ko daan tuddee xale yu góor yi ñëw tuddee ko boolu dof mais boolu teraanga la woon ndax danga daan tibb añ mag mi ci kër gi jël bool ne la defal fii nga defar ba mu jàkk mu teg ne la xamoo fu gan di ñëw déedéet bu gan ñëwul bu góor gee ñu joganaloo ko xale yi lekk ko ku nekk jóge fa ngay war a jóge ngeen teg ngeen lekk léegi loolu nag Salimata bu demee ba amatul mais ñun la maa xam nga ne lii yëm ñun ñoo ko teg suñu bopp. yow ñun la de ko wax mu ni la jamono yamul jamono dafa soppeeku. ñoo ko ba soppi tey fa guddi ne woon la ne. ak bëccëg ne woon la ne. fa asamaan fa mu ne woon suuf fi. asamaan fa mu ne woon la ne suuf fi mu ne woon la ne. toxoogul. ginnaaw noor nawet. waaw jant bi fi muy fenke lay fenke fi muy fanaan lay fanaan. kon bu changé du kenn lu dul ñun. du kenn lu dul ñun. jikko yi lu ñu dal daal ñun ñoo ko teg suñu bopp. tey jii soxna Awa dangay nekk ci sa lu baax di ko def. uuf ca ñu baax kenn ñëw rax ci yàqule yàqaaleen ñëpp. dëgg la. nga nekk ci sa lu baax di ko def non seulement mënuma ko. il est ma ñëw encouragé la ci. déedéet. damay fexe ba nga ba ko. dëgg la ñu ànd maak yow yam foofu yàqu feneen yàqu ñooñu nga doon dimbali bu ñu fa jógee leneen la ñuy wuti. leneen la ñuy wuti. xam nga am na ñoo xam ne ñi ngi jaay loo xam ne yow xam nga lan la. waaw. waaye koñ bi ñu dëkk di ko fa jaay kenn du ko jënd. kenn du ko jënd dëgg la de. ndax yow ragal nga ni kii tey boo jëndee ci moom suba mu raw la. doo ko fa def yaa ngay def cal yaa ngay xool leneen moom la muy jaay doo ko xool. léegi yow bu demee ba maak yow ñu dëkk benn koñ. benn kër tàqale ñu wala ñu taqaloo. wala ñu bokk sa kër te li ngay jaay bëgguma koo jënd li may jaay bëggoo koo jënda nu ñuy def. étranger yi am nañ fulla de. laay chaque jour ma ne Salimata ñun suñu jeunesse bi duñu yenu koko di ko jaay. am nañ fulla. boutique sax tayal nañ koo jaay. waaw
léegi nag moo tax étranger yi ëpp ñu ful la ñoom tamit. waaw tey koo fi gis boo demee dëkkam ay ma ngay tabax. waaw mais loolu ñun ñoo ko def suñu bopp nañu waxante dëgg parce que tamit. li nga xeeb yëpp xaalis la soxna Awa. dëgg la. li nga xeeb yëpp xaalis la. wallaay dëgg la. tey jii bu sa doom ubbi woon fële di téyel kenn doomam ñu di ko fay. damay daal di ñëw ni la muy yéen kii boo soloo romb ko mel ni yaa ko moom ni ko lu muy sa doom di ko liggéey mu lay fay. day liggéey de. wallaay dëgg la. soo ko rombee ci buntu kër muy bale yow ni nga mel ci dëkk bi dégg naa sa doom jeey liggéeyal diw jànk moo tax it fu mu taxaw wax ko na bàyyi parce que sa doom yow demul defi ko. de te ba. waaye min daan du bureau. ay ak a nekk bureau. ak a nekk bureau. sa toggukat bi ngay bokk ak moom fu ngeen toog lekk dee ko ber te am ñoo xam boo leen beree ñu saay-saaya la. waaw. kii defar lii jëm sa biir fexeel ba foo toog mu gis boppam ci yow. di la mën a toppatoo. di la mën a toppatoo. jàmm di am. xam nga li ngeen di lekk di ko bokk. du ko sàggane muy tax mbaa muy tilim. déedéet jàmm rek a fay am nga seetaan ci internet bi koo xamante ni ma nga ca waañam xam na ni bu patron moom ñëwee xooñ lay añee wala du añ. def ca lu ko saf. yoonam newu ci du ci añ. mooy ñun ñoo changé. ñun dañu changé suñu jikko yi dafa changé. moo tax réew mi. moo nii rek. musiba yi di fi bëri. nii rek yàlla rek moo ñu mun a dimbali. tey jii ñi nga mun a wéetal soxna Awa ñu riis seen loxo ci kaamil. ni la lu ma yéene nit yàlla naa ci jiitu. soo yoroon sa micro di ko wër doo compter 10. 10 sax ëpp na. doo ko compter. wallaay dëgg la. parce que nit ñi dañu. kenn yéeneetul nit dara. lu baax. waaw kay. ku ci nekk sa bopp na la doy sëkk. waaw kay. ku ci nekk sa bopp na la doon na toogal sa ruq rek xool sa bopp. mu doy la sëkk. parce que léegi kenn yéeneetul nit lu baax. déedéet. te kenn du waxalatul kenn lu baax. moo tax nag léegi yi fi am di fi am. ndax danga daan toog di dégg yeneen mais ay muus yu ñuy jaay ñun ñu koy lekk. xam nga yeneen yi sax mën nga ko tudd. ay lapin parce que lapin dañ koy lekk. ay pittax yooyu dañ koy lekk. ak yeneen mais muus. muus muy daw rek romb la rek nga jàpp. dugal ci mbuus dem def naka si dul noonu brochette ko mu saf lool. ilaaha illallah soxna ba baal mu saf loolu gi yow tam. buñ mais Salimata dafa saf nag. waaw tam nag wax dëgg yàlla fi mu ne loo tiimati mu saf tam sa xel dem ca muus ma baal li nga. te nañ koy mariner nag ba ma jaaxal mariner ba yaa ngi may tooñ nag. Salimata mais Salimata mariner bu saf lañ ciy def. waaw baax na jërëjëf. mariner bi day saf de. dégg naa la xam naa li nga bëgg waaye baax na amul benn problème. te yaa ngi nii fi mu toll nii sa xel mi boo ko tiimee. sa xel mi yàqu. noo day yàqu. wallaahi ba ci démb laa naan xale yi fii daal ndawal moom bu ko fi kenn jënd. mais il fallait que nag mais nan ngay def nag. nañu bàyyi ba ca kanam ba fàtte ko. donc xel moom. bu la muus rombee nga ne ko booy romb ñu lay rey. gisoo challenge boobu ñu def muus mi yëndu ba xam fu gaa yi tool. di làq boppam ma ni ko dawal de tawoo say mbokk ngeen ànd. ñu ànd te daw ndax lii kat kenn xamu ko yàqalante bi rek moo indi lii. nit ñi bu dee ci mbedd mi la ñuy lekk. ku jëndul léeg-léeg nga gis sax koo xam ni wallaay dalay leer ni kii tàmmul laaj. déedéet. doo may ma jënd lu ma reere. wallaay dëgg la. ndeysaan nga romb mbalit boo xam ne ñu ngi fa tuut ceeb. mu bëri lool. waaw. te kooku di la ñaan lu muy reeree xamoo lu muy lekk. partagé tuñu. partagé dal dañu dal rek. waaw te loolu dinañ ci def émission bu ndax ñam nag foo koy toroxale moom nii rek. loolu nag dinañ ci def taxaw seetlu nag waxtaanee ko. ndax réew mi dama naan dafa bëri ay pàcc yu ñu war a waxtaanee. ndax gis nga sensibilisation du doy. du doy mu ko soxna Salimata ndax jikko yi bu changé. musiba yi rek mooy am. te yii yëpp li koy indi rek ñun ñoo koy indi. parce que tey da ngay dox si mbedd sax nit ne la dooma may lu ma jënd nga xeelu ko. wala nga ciibatu ko. avancé te amaana pourtant lim la wax moo am. mais yow waaw mën nga ko am sax mais da nga koy bañ a def. te amaana kooku bu rombee lu bon mën na ko jël lekk parce que tolluwaayu xiif la. te xiif du mbokk du xarit. moo tax nañu defaraat toogaay yi. te gën a waxtaan. te parce que dafay am solo Salimata. dëgg la waaye Salimata marine bi saf na de. muus bi buñ ko tegee teg soble bi ñu mariner ko noonu rek. daal di teg moutarde bi ne. li nga bëgg xam naa ko fi mu ne. waaye àdduna amul solo yàlla baax na. xam naa li nga bëgg amul benn problème. te xam nga soble bi ndeysaan duñ ko sax lax dañ koy mariner rek def ci poobar rek. cuucambaay la cuucambaay bu saf sap tegal la affaire yi nii.
ngay capp lii du dëgg di ñam sa foofa xol di di toj feex waaw baax na di neex waaye di nga namm boobu yow boobu di nga ko namm bu soobee yàlla ndax dinañ ci taxaw lii daal dama koy dagaan moom dama koy dagaan namm naa ko askan nag sama xel mi nag namm naa ko de te ba am na sama xel mi fan yii da cee ne ca boobu noonu parce que dafa saf boo paree ba teg sa coca ba tàllalu ma baal ci kay fi mu publicité nekkoon nañ waxante dëgg ndax nag jaaykatu muus mii la ñuy wax xaw ma damay ragal ni yow est-ce que doo tax ñu baal ko sax yow xale bi est-ce que doo tax ñu baal ko saf na daal ah saf na daal noonu yi tegoo ko fenn soxnaa wa nag ci wala boo paree bañ defal la sa kaasu meew bu dëgër te day tàng waa tàng jër waa yàlla dégg na kon wuy ma léeg-léeg nga toog teg ko di sàqami di guux sa kaasu meew waa baax na est-ce que yaa ngi sant yaa ngi xam li may wax waa baax na jërëjëf yow daal jërëjëf rek ndax fi mu ne nii ginnaaw man nee naa la muus mi laay bañ a dégg te nga ni yow muus mi doo ko waaj boole nga ca soblaak yooyu naan muy sedd ak yi ngay naan muy tàng def ca cuuca mbaay ak lu ne nga def ko ca seen ba pare seen xeetu moutarde bi xaw ma fu ñu ko jëlee seen xeetu moutarde ñoom soos booba la soos bay jóge ca bitim réew ga ah nee naa la fi mu ne nii ñu waaw xamatuñ lu naan mi ngi nii non xëy lépp boobu dañ buñ koy ko ci indil. pacc paccalee nii ba ngay capp nii da ngay fàtte ne sax yow am nga boo amoon bor sax da nga koy fàtte léegi yow boo paree fooy reere ñibbi rek tëdd baax ñibbi rek sangu ba waaw baax na dégg naa la en tout cas daal ànd ak lu ci mën a am daal nañ ñu dimbali ci yu dugg ci suñu biir waaye saf na daal ndax biir daal dafa nekk loo xam ne lu ci xas dugg dëgg la jeex na dëgg la dëgg la te hôpital yi fees na man bala maa tiit rek ñu ni dem naa hôpital amuñu fu ñu tëral malade wala déedéet bi ci gën a garaaw mooy dañ lay seen ne la gisuñu sa feebar te yow li nga koy yëg yaa ngi koy yëg sa biir te yaram lekk yi da ngay gis diwlin joo xam ne da ngay dem fa ngay jënd bu ñu ko ubbee day mel ni këriñ day mel ne goudron waaw ñun kukku waaw nga tiit te di nga ko toog te nit ñi dañ koy rang waaw te nit ñi dañ koy man loolu mooy sama problème tamit waaw moo mais tax li ñu war a li nga waxtaanee wax tam ci bëri na service de d'hygiène tam ñoom it nan ñu dimbali ah ginnaaw yàlla def na ñoo ñuy saytul ci kaw suuf te comme nan jubbanti la ñu wax jubal waaw jubbanti ak jubal nan ko jubbanti waale ba ci biir lekkukaay yeeg këyit ya ñu war a kii yeeg xool toggukaay yeeg yëpp surtout ñuy jaay lekk waaw te kuñ ci jàpp xam ni yow mii lii dan la jàppe mu jaar yoon waaw ñu tranché ko ci digg xam bi nga mu jaar xanaa yoon. xamoo soxna Awa soo réglé benn ku def faux pas keneen ki ci topp day dox jubbu xol day jubal waaw mais ñun nag amuñu suivi mooy li ma la wax ba ñu jàppee ka def xaj jàpp ka def mbaam yow da nga koo waxat xam nga ndawalu mbaam sax am nañu koy lekk ba ci muus bi chrétien yi mais ñooñu moom dañ leen koy baaxoowuñu ko mais ñun jullit yi baaxoowuñu ko ko waaye nag te loolu mbaa xam nga ne jullit yi ci ëpp niñ koy jëfandikoo yow kee looloo ma mbaam jaaxal. àll bi la doon jaay di foo leen naan sëf la di mbaam sëf bi la parce que dafa xam ne ñun dañ koo bëgg est-ce que xam nga sénégalais dañoo bëgg ndawal nag dinañ ñu nax dinañ ñu nax ci lu nekk parce que dañ koo bëgg nag dinañ ñu nax xoolal suba boo ubbi woon sa bitik lewetal sa lu la neex yaa xam ñu ni feede bitik ba fa ubbi ndawal ya muy jaay na mu yombe amul sax nag nangam gisuñu ca lii gisuñu ca lii ñoo fay njëkk te yow wax dëgg yàlla yaa fay njëkk nag Salimata nañu waxante dëgg moom laa lay wax déggoo man la lépp ñun la xoolal lu tax muus mi di la tiital waaw bitik bi mujj ubbi laa la wax déggoo man la bu te ndawal ba nag nuroowul ak ndawal yii de yaa ko koy publicité yow yaa ko yaay dem naan kii li muy jaay dama cakkee ay ba pare nam jare moo gën a jarle ñëpp lim jaree boo ko toggee ndekete yooyu yaa ngi rey sa bopp léegi ñun lu tax duñu xalaat ni kii gën a yombale gën a jarle doo ko xalaat merci yow yaa ngi yow doo xool ko ca xalaat yomb ga tànk dara amul ak jar bi rek tànk nag dara amul nga doog a ne kon lii taxoon nangam fekk boobu c'est trop tard léegi nag lan mooy saafara bi nga foog xam nga yow mënoo fu ne nga fëgg fa naan ko foo ko jëlee foo ko nangam ci lii rek lañ mën a waxee àdduna duñu dégg léegi li ñu mun mooy ñaan ko waa service d'hygiène ñu gën a ñoŋal seen liggéey ak ministre de la santé waaw merci beaucoup ministre de la santé ministre de la santé moom nan ñu dimbali ci liy dugg ci sunu biir yi ndax ñun la ñoom la Sénégal ñu ni kese la kese ñunu neen la de ñi ñu rax benn bopp luy metteeg luy sedd xaju ci wallaay xaju ñu ni neen la bu ko sa mag lekkul sa rakka nga koy lekk mbaa sa tànta mbaa sa nijaay ndax yëf yaa ngi fépp fépp la ne ñoom dañoo nekk fépp la ñu nekk kon nag nan ñu gën a saytul yi nga xam ne mooy dugg ci suñu biir parce que biir mbir la moo xam ne lu ci xas dugg jeex na dëgg la de te wax dëgg yàlla reere fanweer feebar di ñu lay laaj ay millions wax dëgg yàlla fu ne ñu ketal la fa ñii di la jox ñii duñ la jox bala la cay fekk la ci
teel koo gàttandu day gën. dëgg la de. may ñaaxaat tamit nit ñi kenn ku ci nekk li ngay lekk tam nga di ko xool. da koy jar. surtout da koy jar. surtout ñu delloo si suñu lekk yi nga xamante ni. moo fi nekk waxuma ni wér gi mu la daan may sax mais dal xel gi mu dal xel. parce que yow li ngay jënd xam nga ko foo muy jóge xam nga ko. waaye xoolal ñun suñu waajur yi lañ daan toggee ceeb bu weex mu saf lool. moom laa la wax. géej ak bisaab bu weex. jëlee nañ fi lépp. waaye léegi loolu yëpp amatul. balaa ngay gën a togg rek épicé dajaloo. waaw. moo tax léegi xoolal ñëpp am nerf sciatique. waaw tànk yëpp a bon. waaw ndigg yëpp a bon yaram yëpp a fënax. ñëpp a yem jàngoro. léegi lan loolu yëpp nag dañ ci war a def taxaw seetlu parce que nabit nañ waxante dëgg. ñëpp a yem jàngoro. nañu waxante dëgg waxuñu ne bu kenn jënd ci mbedd terewuñ ko kenn mais tamit ñuy jaay ci mbedd yi nañ ñu dimbali. nañ ñu dimbali parce que nag suñuy doom ñoo ciy loru. suñuy frère ñoo ciy loru. suñuy tonton ñoo ciy loru ñun ñii ñoo ciy loru kon day jaadu ñi nga xamante ne ñoo nekk puus yooyu di jaay ndawal. jar nañu leen di dem. di xool seen i këyit kat. di xool seen i këyit parce que ku ci nekk rek da nga war a am loo xam ne. bu dee séeraas nga dem. kala ko jaay daf la war a defar tampon. da ngay am tampon. mais nag léegi loolu yëpp amatul. ku ci nekk da ngay daaj sa table teg say affaire mu saf lool bu ma rombee ñam suba ma ne la Salimata ñëwal kee saf la na te waaye ak wax ji luñ ko mën a wax dañoo neexle. waa dégg nga loolu. loolu mu ci jaar acca rek ba mu sotti waaj dañ koy baal de ndax dinañ ko ni yow ki la plaider ci télé bi la toog moom jarul mu wut avocat ndax yow lii nga koy waxal nii waaj dañ koy baal. c'est que waxuma damay xam ne rek yow yi nga ci boole yëpp. c'est que dafa am samay xarit ñu fa àndoo te ñu ngi may seetaan. waaw te xam naa ne dañ naan awa li nga toog di wax yëpp ñam nga ci ba taay. xam naa leen da ngeen koy bind ci suuf. man xam naa leen. waaye moo tax balaa ñu ma koy waxal ma waxal ko sama bopp waaye nag du tee tamit. ñu ne leen li ñuy def dara jaadoo ci parce que xolay yàlla da leen nattu man saako bi ma ko gisee sama àdduna dafa tukki wallaahi ñu naan ko génneel muy génne mais waa ji xaw ma lan la xaw ma sénégalais la xaw ma nigérien la xaw ma lan la daal loolu tam war nañ ko sedde man de waajooju bu dee sénégalais la may bett dina bett ñu bëri man bu dee sénégalais rek la may bett question boobu tam bëgg naa bu fekkee internet ya ndax waaji nañ ma ko bindal ndax waaji xaw ma lan la te bëgg naa xam waaji ban nationalité la man daal beneen xeet bu mu doon du ma bett non sénégalais dina ma bett parce que comme li ma la wax am na xeet yoo xam ne dañ koy lekk ñoom waaye ñun tam dañoo am fit de waaw am na xeet yu koy lekk mais waaye ñun tam dañoo am fit de ñun sénégalais ba ci rey muus te nga xam histoire am te sànq da nga wax bu am solo muus day fayu est-ce que ñoom xam nañ loolu est-ce que xam nañ loolu ñi ko xamul bariwul am na ku may expliquer naan ma moom bi muy nekk xale da daan jàpp muus yi rek di leen torturer di dóor rek nee na moom mi ngi fàttaliku ni mus na damm tànku muus tànkam day damm ñaari tànk yëpp mus na ko damm na nee na muus bi yàgg na ci koñ bi mais day direeku moom nag bi mu nekkee mag nee na ma ñaari tali nee na la am xew bu am ba pare ñu togg dindi matt yi nekkate dañoo suul kii bi doom bi noonu ko waaw mu ni ma nag yàgg na boobu làmp melul comme nii nee na waa ji sol ay daalu tik-tik woy di dox ñëw dëgg ci affaire bi yëf ya ñaari tànk yëpp mu ñàkk ko comme muus bi ndax non seulement tànk yi dafa lakk mais plastique bi dafa sori parce que day dugg waaw kay laa ilaha illallah nee moom bi muy toog mënatul dox xelam ci muus bi la dem parce que la mu defoon moo tax muus day ak ñeneen kenn ku nekk danaan la bi ma lii dalee sama xel ci muus ba la dem xam nga boobu da ngay gis toujours rawatina yow nga tër ko rendi fees ko waaw waay Samba man dama ko dégg ma ne na ma yàlla baal est-ce que kon du lii tax boobu rayante bi bari mën na nekk parce que dafa am yoo xam ne ñun baaxoowuñ ko daal ci suñu réew te dafa bëri te rey yu gaaw lay doon baaxoowuñ ko ci suñu réew xam nga lu la bari na lu la warul loo dul def te xam fekk dafa mel ni nag waaw inde duñ ko rey déedéet waaw du ñun moom la ñuy dundee waaw te ñun waa léegi foofa kuñ fa jàppoon nga rey nag bu ñuy wax ñun ay ree la ñuy def ay ree kay la ñuy def waaw comme loolu laay wax nag tey jii am na dëkk yoo xam ne mën nañ ko teg seen marché di ko jaay xam nga li ma la wax jël golo teg seen marché di ko jaay parce que dañ koy jënd mooy njëkk mais fii baaxoowuñu ko
waaw du suñu yëf daal du suñu yëf. waaw moo tax daal il faut mu am suivi daal bii moom nañ ko topp ba nga xam ne rek keneen du def lu mel nii. kon ñu ngi ñaan sunu justice su réew ndax nag li may wax rek Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te ñun yéen la ñuy wóolu ndax ñoo leen fi teg. kon lii daal bëgg nañ ñu toppal ñu ko ba fu mu yem bëgg nañ daal ñu toppal ñu ko ba pare beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñooy forox waaye forox caaye ak a neex nag. waa dégg loolu. ñi nga xam ne ñooy forox caaye yi nañ leen di saytu. moo gën nañu wàcc di leen saytu. ndax ñoom kat ñooy lor askan wi te tey jaadu na ñu sensibiliser suñu mbokk yi te képp koo xamante ne tamit yaa ngi génn sa kër ne ci mbedd bi ngay ndekkee li ngay lekk na nga ko xool na nga ko xool ndax lii dafa yóbbu fitu ñu bëri man mi nga xamante ne ndaw rek laay dundee fu mu toll ni su ma ko tiimee sama xel ci loolu rek lay dem parce que doo xam fan lañ ko jëndee parce que ñun dañuy dem si marché ba rek jënd te doo xam kon nañ ñu dimbali daal def ci taxaw seetlu bu baax a baax a baax a baax ndax buñ ko ci deful dafay doy waar de dafay doy waar ndax dama naan Ndakaaru dafa yaatu xoolal demal ba kaas ba rond-point kaas ba nga xool bool yi boo fa rombee ba xet gi dugg la doo am lu dul bëgg a ñëw toog te li lay toogloo sax nag Salimata doo ko xam est-ce que ñoom it amuñu lu ñuy jëfandikoo tamit dal nañu maag sama benn mag ndeysaan awa géejawaay lañ jóge booba temps dëkkuma fii ñu ngi dëkk Ouest Foire ñu ñëw di romb rek mu ne ma Salimata xoole fii comme bëccëg waaw ma ni ko waaw fii fan la sax mu ne ma man kay xaw ma fii fan la daal ni jëkkër ji yow droitière ñu xool ay yow boole ngi nii waaw xoola ñu wàcc jënd maa la wax loolu te li lay wan ni affaire bi daf ñoo soxal kenn boolewul li ngay jënd de déedéet dafa jënd cornetam ma jënd sama cornet jëkkër ku ne da ngay jënd ku ne dem fa nga xam nga toog fa maa la wax loolu ku ne te fa day nga dem saf nag non mais déggoo li ma la bi may njëkk a gis lii ñu ànd ma nag moom daf ñoo yéem ay yow bool yaa ngi nii lii mooy bool yi waaw mu naan ko waa fii mooy fan sax mu naan ma fii mooy fan xoolal loolu fii de xam naa ni mi ngi te mel ni ko defee noonu la ko sa morom di defee merci léegi nag doo comprendre après doo xam parce que da nga romb rek doon dem sa xel nga gis rek nga wàcc te ñoom it kon ñoom nag ñoo ñu war a dimbali nag ngir yàlla nag ñoom yéen nag wuy ma li ngeen di jaay saf na waaye dimbali leen ñu nag ndax xamuñu ban façon ndawal la dëgg yàlla xamuñu ko ca dëgg-dëgg te est-ce que xam nga ne ñoom du muusi kese déedéet yàpp xaj déedéet mooy li ma lay wax ak xar yi nga xam ni wàcc nañ ci wàcc boo xam ne du anam bu jaar yoon bu ñu war a lekk ñun am na ku ma déggoon mu ne am na ñoo xamante ne xar mu dee sax dañ koy moom laa lay wax xam nga xar mu jékki-jékki rek wàcc nga lewetal fees dem jaay kuy jaay yàpp mu jaay ko askan yi yaa ngi leen di tooñ medd la yaa ngi leen di tooñ ndax ku ne xam ne ni medd bu mënta ñàkk dafa am ñu ko moom mais pourtant Seras man dem naa fa mais dañu am tampon ay tampon moom laa lay wax nii j'ai vu ça ay tampon dafa am moom laa la ni ku jënd jeeti ndawal boo ñëwee wane sa ticket wane sa tampon parce que foofu dafa am ay ticket daf ko am da ngay jënd dugg dafa am ticket am tampon waaw mais lan am ticket am tampon léegi nag daf ci am ñoo xam ne duñ la wan ticket duñ la wan tampon am ñoo xam ne demuñu Seras demuñu fenn te ña ngay jaay moo tax nag moom laa la wax dama la ni dañ ko war a saytu dañ ko war a saytu parce que loolu lu dangereux la si réew dañ ko war a saytu am na nuñ koy toppee keneen du ko ñemee si keneen du ko ñeme ba pare moom tamit ñoom tamit ñiy jaay ñiy liggéey lu jaar yoon yëpp ubbi nañ seen groupe léegi de dara dégg nga ci réew boutique yi ubbi nañ seen groupe dëgg la borom salon yi ubbi nañ seen groupe wallaay dëgg journaliste yi am nañ seen groupe waaw yow boo ubbee sa groupe nga xool ni kenn kii kat ñun saytul nañ ko suñu bopp parce que lii ñoom ñëpp lay yàqal ñëpp la yàqal fi mu ne ñëpp la touché fi mu ne kenn ñemeet ñoom ñi koy jaay sax di jaay ndawalu normal kenn ñemeetul jënd si ñoom te am na ñoo xam ne ñi ngi jaay ndawalu normal wallaay dëgg la lu baax lu baax waaw léegi nag yow yaa nga ak sa tampon da ngay dem jëndi wallaay dëgg la teg ci oto fay sa oto ñëw sonn kii wallaay dëgg bu paree yaa ngay xool frigo yaa ngay nangam ki nga xam ne nag demul fenn deful dara te xam nga ni bokkul ci yéen ñooy gën a jarle signalé ko te bokkul ci yéen te xam ngeen ne mi ngi jaay signalé ko nag loolu moo ñu sonal looloo ñu sonal léegi nag lii rek lay indi au lieu nga signalé ko yaa ngi koy yàq te doo ko signalé mais yaa ngi koy yàq waaw kii li muy jaay baaxul wala fa ñuy jënde du fa jënde wala nangam ubbi leen seen groupe yéen jaaykat yi nga xam ne li ngeen di jaay wóolu ngeen ko yëpp yéenay daje ca jëndukaay ba yor ngeen seen tampon am ngeen seen kayit nangam ubbi leen seen groupe ku ngeen xam ni moom li muy def baaxul ngeen signalé ko mais est-ce que loolu dina yomb Salimata est-ce que loolu tam dina yomb xam nga lu tax du jafe
tey jii boo bëggoon a wax ak kane Inde balaa suba mu jot lépp li nga bëgg mu jot ko. waaw xam nga muus mi ko jàppewuñ ko sa koñ jàppewuñ ko sama koñ te wër na àdduna te wër na àdduna waaw te yàgg na. waa léegi ki nga xam ne ñëpp am nañ seen kenn ku leen di waxal fi mu ne. waaw chauffeur yi da ngay gis bu ñu leen nee cuuc ki leen di waxal génn na taxaw wax lu ñëpp mun a dégg. mooy syndicat yi rek. merci borom ndawal yi nañu ko def awa. parce que mënoo at mu jot nga jàpp kenn kuy jaay loo xam ne du noonu. te da leen di yàqal ñi waaw jaay te yow xam nga ni li ngay jaay baax na. waa léegi nag dañuy ubbi suñu groupe yow da ngay adhéré kii adhéré kenn ku nekk koñ gox ba nga nekk ña fay jaay yàpp ñëpp di nga. moo tax ma ne la ubbi groupe boobu est-ce que dina yomb saay-saay yi. ku ci bokkul nag nga xam ni mooma. ah dëgg la de. ku ci bokkul rek nga xam ni mooma. idée bu pertinent nga joxe nii mais est-ce que dinañ ko jëfee parce que saay-saay yee yàq xam nga lii ku saay-saay rek moo ko mën a def. saay-saay rek ko koy def. ku doy waar toll nii xam nga da ngay fekk ki ne Cissé mu bëgg ndawal. wala awa kase fi mu toll ñemetuñ koo lekk. duñ ko lekk ndax seen xel yi boo tegee ndawal ñu ne ay sama genre gi ne leen ay muus ma fi mu ne da ngay suur. non kii dafa tooñ ñëpp dafa tooñ ñiy jënd tooñ ñiy jaay dafa tooñ ñëpp tooñ na ñiy jënd tooñ na ñiy jaay. dëgg la àq baaxul Soxna Awa lii àq la. àq mënul weesu lii. lii àq la. àqul mënul weesu lii Salimata yàlla xam na ko. àq mënul weesu di ci dundal sa njaboot ah. barki dem boo njaay avant muus mi di génn. la ñuy waxtaane waxu xar ñi nga xam dañuy am xar yu cher. waaw. bu dee doo gëm yàlla nga dem jaay ko koo xam ne leer na ne su paree dina ko lakk jaay ko keneen. mais da koy lakk jaay ko keneen parce que yow yaay am xar mu dee yow yaa koy jaay mooy li ngay wax noonu. xam nga kële ay xaram xamul dañ koo poisonné xaw ma xar yëpp dee. wallaay mu filmer ko. mu filmer ko kooku naru ca dara lu ñaaw. déedéet parce que adduna bi yëpp gis nañ ko. merci. waaye ki deele te xam nga ne alal la yàqule. waaw alal la de. waaw yàllaa xam li tax loolu am. waaw léegi nag yow da ngay bëgg loo ñàkk fayeekuwaat ko ci jaam ñi. barki Dembo Njaay lañ ñàkk laadum boo xamante ne mi ngi doon waaj am doom. waaw dégg nga ndeysaan. wallaay nazim te da ngay gëm yàlla parce que yàlla moo la ko mu. am na lu tax lay jàpp nag. waaw waaye am na lu tax mu def ko. loo gis rek am na lu tax. moo tax foofu dama naan est-ce que imaan bi ñuy woote. bëreetul ñi ko am. mooy yéen. ndax yàlla da nga koy gëm ba pare mais da nga koy wóoloo si. foofu tamit wóoloo di yàlla moo fa nekk tamit. côté boobu def ci bari ñoo xam ni. dañ ko sangoo rek waaye naanuñu ko de. waaye góoxuñu ci. gis na li ngay wax noonu. moo tax nee naa leen nit bu ko kenn jugé. di nga gis koo xam ne tey jii bu la rombee. nga nit diine faxat. laay lay la boo séqeeg moom ngay daw ngay bàyyi. gis koo xam ne bu la jegee léegi nga daw defen dalay rey. fekk mënu ko fa yàlla de. déedéet. wallaay. mënu ko fa yàlla rek moo xam. kenn xamul. man dama naan soxna Salimata dama naan bu kenn jugé kenn. non bu kenn wax kenn yàlla moom mi ñu bind te ba may bind yow tàgguwu la. wallaahi ba mu lay bind tàgguwu ma. wallaahi kon ku ci nekk na nga maandu ci digganteeg sa morom. kese. waaye nag du tee nga waslu àq di wax boo gisee lu ñaaw nga waslu ci àq wax ji. te ci loolu la ñu nekk. ñu ngi nuyuwaat téléspectateur 221 ak internet yi ndax dama naan lañ bën nag. di ngeen ko xaar ci leneen de. voilà ndax soxna Salimata dafa indi leneen lu bees bis bu wàccee njañ yi takk jëli bu mu leen jaaxal ndax nag soxna Salimata mënee na fu ne macha allah ndax dama naan yëf yi mbir mi yaatu na tool la ku ci nekk da ngay bay sa waar rek te du mës a jeex kon yal na yàlla def jàmm rek macha allah waaye Salimata xam naa ne li ñu mayoon ci waxtu léegi mu jeex léegi ñooñu ñi nga xamante ne dañuy jaay foofu dañ leen fa war a jële wala lan lañ war a def foofu. waa xam nga li ma la wax sànq ndax mën na am ñoom ñëpp ñu yam lu ñuy def mën na am ñoom ñëpp yamuñu lu ñuy def. merci beaucoup nañ ko saytu. nañ fa dem vérifier. Soxna Awa lii dafa laaj saytu topp ko ba nga xam ni képp koo xam ni laale na ci lii amul maa xam ndeyam amul maa xam baayam. déedéet. ndax loola muy jaay joxewu ko ndeyam joxewu ko baayam askan wi la koy jox. dëgg la ñu topp ko ba mu sës. waaye est-ce que topp boobu nag ndax ña ngi fay jaay ba tey. moom laa lay wax léegi boo demee ba tey. boo demee gis ni kii li mu lu leer la wax diwa ma jënd ci diw la jënde nga ni ko su ëllëgee su ma fi wàccaatee te amoo tampon amoo kayit damay arrêté dangay arrêté. dëgg la
ci diw laa jënde ci diw nga jënde yaxu muus bi. soxna wa yow kon muus mi naroo ko bàyyi. non yax bi ki lekk ne man yax bi ubbi mburu bi gis yax bi. booboo ma gën a booboo ma kon loolu am na ci. waaw dafa dañ ko jaay ba pare. defal ko ci mburu muy ndékki mu xàmp dañ mu ne waa lii lan la génne ko mu yaxu muus. mais nu mu ko xamee ni yaxu muus la moom. waa muus mais da ngay xam. da nga koy gis parce que du yaxu. xar di nga wala xam ne da du waa xar du kii waaw du dara. ndeysaan kooku àddunaam yàqu na. kooku àdduna dafa yàq looloo gën boobu peut-être booboo gën a doy waar. kon xanaa moom moo leen dénoncé ko. waaw parce que tamit di nga ko toog nga ne leen xool leen muus bi. waaw bëñ bi. te ki ko jaay mi ngi seen wet. mais loolu tam c'est très dangereux. loolu yéeme na de. lu yàllaa ko na moo na wane rek ndax loolu mu yéey mënoon na ko wan na sax. foofu la yëf yi commencé. mënoon na ko wan na sax. foofu est-ce que xam nga foofu la yëf yi commencé. ba ñu jàpp kooku ci saako bi foofu la yëf yi commencé nit ñi di ci bàyyi xel. parce que nag nit ñi tam ñu ngi koy bàyyi xel. te waxuñ dara. déedéet ñu ngi ciy liggéey bu am solo di ci bàyyi xel di topp affaire yi. léegi xam nga mooy li ma la wax sànq xam nga kooku du inspecteur du commandant. déedéet te topp na enquête ba ñu jàpp li ñu bëgg a jàpp. dëgg la ku ne mun na ko def koñam boo toppee ba xam ne yoon wi leer na nga sauvé ñi ci des. waaw. waaye toujours nga dégg kii du ma jënd ci moom ndax li muy jaay doyu ma yow kese. yow rek yaa koy wax de mais doo kii ko kat mës a du ma dénoncé jënd ci moom ndax li muy jaay fu ma ko lekkee sama xel mi teey yow kese. te doo ko dénoncé mukk. te pourtant da nga ko war a te dénoncé. xam nga kii non seulement dénoncé wul rek yem ci mais dafa topp. waaw moom dafa am jotu topp ba am lu leer. vidéo ko def ko gaa yëpp. ñu ko gis noonu. parce que yooyu loolu ñu moo ko war a nit yor. ñi di def. mais sama bopp ma la gënal gi dafa bari. dafa bari de. dafa bari de. te jëmewuñu fenn nag. déedéet moo ñu gën a lor. waaw jëmewuñu fenn soxlanteeg jàppalante moom ba keroog ñuy ñibbi ci yàlla na yéex soxlante jàppalante kese. te pourtant loolu ak a neexoon nag. waaye léegi amatu fi. bariwul. ñu koy def très rare nga bariwul. koy gis. mais bari na ñoo xam ni lijjantiwuñu même boo leen bàyyee ñu ñëwaat. si su ko defee li nga koy Si. gisee mooy yow kii dafa ñàkk fayda. déedéet dafa xam ne àdduna soxlante la. tey mën nga maa soxla suba soxla sa morom dëgg la de. waaye yow lan moo gën a neex nga koy yëkkati sa téléphone xale yi lu ngeen toog nga naan yéen de laaju leen ma soxnaa wa loo toog nga ni man la maa ngi ñëw. waaw waaw. waaye soxna Sali tey loo toog nga ni nangam ma ni maa ngi ñëw wala nga léegi da ngay dégg sax ñu la yónnee ma ko ci ndaw lu gaaw loolu. waaw waaw. nga jël añ ba defar ba mu baax yónni ci ndaw lu gaaw la. dëgg la lan moo ko dàq. waaye amatul ku ci nekk yaa ngi mi fi yow nit ñi dañ ragalante moo indi lekku mbedd yi. moo tax moom laa war dañu ragalante. déggoo man la bool ya nga daan teg sax dinañ la ne démb de ki ma gis muy dugg ci sa kër gi nga ne reer bi la doon jël si nga ne waaye wóorul de del tëj. waa léegi ñëpp est-ce que tëj wóor na. léegi ñëpp tëj. da ngay gis sax ma ne la Salimata ma jox démb ay reeram bi nga ne ma est-ce que wóor na est-ce que lu nga fay lekk wóor na yàq sa xel. ndeysaan nga tëdd ba guddi sa xel mi jaxasoo. wallaay ndeysaan. bu subaa mu ne la waa awa lii laa toog nga ne ko baax na. am na bërëb buñ daan daja ndeysaan am na fa nitu yàlla nag. ndeysaan man moom wóolu naa ko te yàlla rek tax. buñ Ndeye. daan ñëw nii. day dem jënd ay ndékkeem jënd ay nangam ñëw def si ay goble ku ne mu tegal la. waaye am na ku mel ne awa ku ne ca wet ga. non wallaahi la si. soo waxee mu ne lii du ma ko lekk. su ma ko ne yow neex na de mu ne ma da ngaa xam lu mu ci def. wallaay wallaay dëgg la de. yow da ngaa ñemee ma ni ko dama xam ni rek bu doon man su ma koy jox du ma ci def dara. waaw est-ce que moom moo ma la tax ko wax xalama bon. déggoo sama tontu ma ni ko dama xam ni su doon man su ma koy jox du ma ci def dara moo tax ma jàpp ni bi mu ma koy jox defu ci dara mooy yow soo ñu ko doon indil da nga ciy def dara yow. waaw moo mais jërëjëf kon tontu baa ngi ku ragal ñëpp moytu ko. moytu ko damay faral di wax naan Salimata naan ki ñëw naan la moytul diw moytul ma kooku. dëgg la. man moom loolu moom sama dund la. dëgg boo la ñëwoon ni ma moytul kara. yow laay moytu du ma ba mu moytu baax. kara. waaw. parce que yow mi naan ma moytul kara yow xaw ma la ngay wax ak la ngay def. parce que Merci. yaa ngi ba bëgg jaxase ak moom jël sama xel mi. Merci. def ci leneen lu ci Loolu nekkul sax woon. am. te Soxna loolu Awa. bëri ci réew mi. loolu moo am xam nga tax loolu moo am. waaw xanaa xamoo ku la bëgg du la nettali sa jëw. déedéet nit bu la bëggee du la nettali sa jëw. man bu ma nettali boo ma nettali rek. soo ma mënul a xajal. bu ma wax bàyyi ma nii rek ma dem. waaw dëgg la. bàyyi ma nii rek ma dem man de fii laa toog di ko wax. kenn du ni salee ma ni kii moo ma ni wala nangam moo ma ni te bis boo ñëwee ni ma soxna awaa ma ni doo génn xol bu taan. dootoo ko defati. dinaa la ni carrément loolu mu wax sa kanam su ma toogoon mu wax ko. mooy noonu la mel kooku di dox. man moom dama lay songu xeex boo ne ma diwa ma wax yow laay songu xeex du ma songu xeex. nit bu ko parce nettali que jëwam noonu laa mel. man bëgguma nga may wax ci nit diw. bu ko nettali jëwam boo ko mënta fajal bàyyi jàmbur.
te bu ñëpp doon def noonu kon ànd day neex. looloo fii maa ngi waaye loolu dinañ ko def tam dinañ ci ñëw de. parce que yàqante bi ci dëkk bi dafa bëri. gis nga loolu. daay léeg-léeg la dëkk bi loolu dañuy añ niveau yi. waaw ndax boobaa niveau bi day aju bu boobaa moom xam naa ne dañuy ubbi ligne bi rek gars yi woote ndax bu boobaa xaw ma nag karaanum ñuy def waaye loolu dina doy waar. te loolu du yem ci benn waxtaan de parce que dafa yaatu. dafa yaatu moom laa la wax moo tax man la dañ koy laal ba mu sori. parce que buntu yu mu dugg moo bëri. te daa yàq xolu nit ñëpp yàqu na. ndeysaan gis nga ñu ko laal ci yaay ak doom papa ak doom. dëkkandoo ak nangam noonu lañ ko. en tout cas daal mu ngi noonu liñ ñuy cërale woon ci waxtu jeex na soxna Salimata. am na solo saa su ne damay bëgg di jàkkaarloog yow. fii la rawe. lan ngay tàggoo. yàlla xam na ko fii la rawe. di nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp. di ñaan yàlla bu mu doon suñu mujjantalu jotaay. amiin waaye amiin. yàlla na yàlla wéral cër yëpp. amiin guddal fan yëpp. amiin. soppi jamono nag. waaw xéewal yi ñëw. ñu jub nag bis muy tabaski. yal na yàlla yombalal ñëpp dépense. amiin amiin yombalal ñëpp wërsëg yi. amiin képp koo xam ne yaa ngi toogoon di ñu seetaan yal na yàlla guddal sa fan wéral sa cër. amiin waay di wax téléspectateur 221 yi. jàpp leen ko fii. bu leen zappe. déedéet bu leen randatu. déedéet bu leen puus. déedéet saa su nekk rek incha allah ñuy ñëw. ak idée yu bees tàq yoo xam ne bu nekkul ci sa biir kër mi ngi ci sa biir kër dëkkandoo. dëgg la jërë ngeen jëf. merci beaucoup di kontaane soxna Sali nee naa leen chaque émission nii lañ koy defee ñu jàkkaarloo mu jox ma jël ma jox ko mu jël kon macha allah loolu day daal di neex téléspectateurs yi nag nee naa 221 seen yëf la te sunu yëf la ku nekk da ngay jël sa yëf rek macha allah ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla rek fi mu kàddu yi mu ñu fekk yàlla na ñëpp am jàmm. amiin. Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te lu dul jàmm ko gën di kontaanee ñëpp di jaajëfal ñëpp di bégee ñëpp saale bii ngeen jaay ngoon a jaay géwal sama mag ji maa ngi lay ziar ndax yaa ma jox yi ma takk na ma da ngay def émission takkal ba mu neex maa ngi lay nuyu di la ziar di jaajëfal ñëpp DG Kara merci beaucoup à plus ci beneen émission beneen jotaay jërëjëf